Maringago. Je ne sais pas si tu as un téléphone. Je ne sais pas si tu as un téléphone. Je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si tu as un peu de temps.
ah bokoy def ay door yi di door yi day dem de man dama xam door jigen ah kon ñun nga yapp ku ma na dépasser ma duma la ah bu door jigen sax baxul nak xalaatuma wa legi nak lo xalaat ci ah xala ma jox lo xor bo defé ngay sancé di xey ay parfum neex di ñew fofu ay jappay sa parfum bi ngay xaso non di yag na xey bu neex yag na sancé lu bax non yow xala ko lo xamul da nga sancé mom waye sa parfum yi mom ay parfum neew rek nga daan topo ci 44 baxul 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 bismillah bo bo bax c'est rek lay def légui nak ha dana la neexal li nga wax sedd na sama xol yag na ko baye xel waye dama yaakaroon ne dafa am borom keur yag nga ko seddu kon lay wala ayo baddi nga rek baam bu graw taw gaa du baye du mo dedet mo yo rek ngay magatum ko wa manum ko ba dara waye sama ko rignoy nak yaa da nga nakar direct quoi ku tolli fa ma neexal la ma neexal na kay li ma wax da neex de kon doon yow nga neexal ma de ro mo ne neex mo seigne alsane kebe dima jema korom fu dima may xal xol pour mo may ko beux xalis bari la ma jox sama keur la ñew may wax xalis bari pour ma jox ko beux man ko ma bañ ku ma la ko jox man korom pour mo la wala ben affaire da nga gis lu rafet yene mako man ma la ko yene jëndal sama xalis may yene la ko jëndal pa nga yow jëlal jëmi indi ma sama jëmi xana neex na li xam nu ñu def ku ñaar jëmi bu bes la da ngay bayyi ma jël jëmi jox pour jëmi nga tek première pierre waaw kon na ciment ba sax ciap ci dara def mo yo ngay bandi ba tonel jeex na o ngay ter xam nga ma dumbe dañuy xway yow do fo de man dara jep rew rew na dong la jap ya ma gëna rew ha ma rew wu ci la jap ay ko tan ngun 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 ngar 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 tagu gu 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 ngat ñungul ñungul I'm